Good afternoon guys, bonsoir les gars. Donc voilà, tey ñu ngi dellu si waat ak yéen ak beneen vidéo bes tax en anglais. Vidéo bii nii li ñu si bëgg a partager tey ak yéen dañuy compléter vidéo bi nga xam ni dafa nañ ko sànq si mbirum média. Sànq am na benn vidéo bi ñu defoon daal si partager nan la ñuy waxee journaliste en anglais, nan la ñuy waxee chroniqueur en anglais, nan la ñuy waxee auditeur en anglais, nan la ñuy waxee téléspectateur en anglais, nan la ñuy waxee reporter en anglais. Def nañ léegi benn vidéo daal di koy partager si moo yooyu noonu en anglais ak yéen. bii pa dañoo bëgg ko compléter vidéo boobu noonu lañ bëgg a partager tey ak yéen si vidéo bii nii mooy nan la ñuy waxee agence de presse en anglais, nan la ñuy waxee conférence de presse en anglais, nan la ñuy waxee point de presse en anglais, nan la ñuy waxee émission télévisée en anglais, nan la ñuy waxee diffusion en anglais, nan la ñuy waxee rediffusion en anglais, nan la ñuy waxee en direct en anglais. mbokk yi tey moo yi tey lañ bëgg tey partager tey ak yéen si vidéo bii nii ma lay ñaan yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan sama compte TikTok te ma soo abonné maa ngi la ñaan nga abonné nga partager amee daal di commenter. di la wax tamit sama suufu profil TikTok bii ngay seetaan nii am na sama logo YouTube maa ngi la ñaan nga bës si mu yóbbale directement si compte YouTube bi nga abonné foofu noonu. acca ñu dem bu njëkk bi mooy nan la ñuy waxee agence de presse. agence de presse en anglais da nga naan press agency. press agency. press agency mooy agence de presse. na ñuy waxee conférence de presse. conférence de presse mooy nit ki woo journaliste yi joxe information ba pare après journaliste yi posé ko ay question mu répondre. conférence de presse ni ñu koy waxee en anglais da nga naan press conference. press conference. press conference mooy conférence de presse. ni ñuy waxee point de presse en anglais. point de presse mooy nga woo journaliste yi ñëw suñ ñëwee nga wax li nga bëgg wax ba pare après ñoom ñu dem kenn du la posé question soo paree yow yaa wax li nga bëgg a wax soo paree ñoom ñu dem. loolu mooy point de presse ni ñu ko waxee en anglais da nga naan press briefing. press briefing. press briefing. ni ñuy waxee émission télévisée. émission télévisée. émission boo xam ni télé moo koy dawal émission télévisée. ni ñu ko waxee en anglais da nga naan television broadcast. television broadcast. television broadcast mooy émission télévisée. ni ñuy waxee diffusion. diffusion maanaam émission bu ñuy dawal direct si télé bi. émission boo xam ne dañ koy dawal direct si télé bi. diffusion. ni ñu ko waxee en anglais da nga naan broadcast. broadcast mooy diffusion. broadcast. broadcast. ni ñuy waxee rediffusion. rediffusion ni ñu koy waxee en anglais maanaam lu ñu tegoon ba pare tegaat ko. rediffusion ni ñu koy waxee en anglais da nga naan rebroadcast. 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 ni ñuy waxee live maanaam en direct. en direct mooy live. ni ñuy waxee en direct maanaam émission bi daw télé en direct. ni ñuy waxee en direct da nga naan live. live xam naa ñëpp ko xam live moom ñëpp ko xam. live mooy en direct. donc mbokk yi tey lii te lañ bëggoon tey partage tey ak yéen si vidéo bii nii pour compléter vidéo bu njëkk bi ma leen di ñaan ñoom mi nga xam ne abonné ko nga abonné soo abonné nga partage amee daal di commenter. Thank you guys for watching. See you next same day same time. Bye bye. Merci d'avoir regardé la vidéo. À la prochaine même jour même heure. Abonnez, partagez.